asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bés bu bëri yiw bëri solo bëri njëriñ ak yokkute bés boobee moo dellu si ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ko wér sëriñ Cheikh Jëmbu Fall xalifa général des Baye Fall sang bu tedd bi nit ku baax ki tamaandu di sëriñ Basiru Fall alxuraan moo leen di fàttali bés bi sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba gërëme maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina ngërëm loole ca Daaru Salaam la woon ñu koy màggal ca Jannatul Mahwa ren ji jàpp nañu àllarba ñeenti fan ci novembre atum 2020 Serigne Bassirou Fall alxuraan ne mi ngi ciy woo ñëpp jiital ci woote bi njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu bokkal bés bi Serigne bi di ko yëgal son excellence monsieur Macky Sall président de la République bu Sénégal ak gouvernement bi yëpp ak kilifa yi ci réew mi yëpp programme beeg ni ñu ko tëralee njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida la ñuy xëyee ca bés ba bu ñu ca noppee waajal ay bernde yóbbul ko njabootuk Serigne Touba gi yendoo jàng alxuraanul karim tudd yàlla defi salaatu ala nabi guddi gi ñu fanaanee sikar Serigne Bassirou Fall alxuraan nee na moo ngi ci woo ñëpp tey ñaan ku fa teew yàlla na sa aajo faju àllarba la ñeenti fan ci novembre 2020 ca Jannatul Mahwa